beneen nawaafil lay joxe ngeen téye ko di ko def ak a yomb waaye ak a mën a faj aajo waaw ak a yomb ak a mën a faj aajo ñaari ràkka la maanaam ni yëf yi dëgëree nii di yëf yi dina dootul dëgërati. li ma lay wax kay defar rek maa la may une semaine waa une semaine yàlla moom képp kuy werante ay mbiram rek xamoo ko lépp lu ñu la wax ni alxuraan man na ko nga toog fële weddi ko naan bidaa la da ngay wax ni yàlla aayul yàlla moom ay mbiram moom weesu na foofu te alxuraan bàyyiwul dara. dara aayu ci. léegi da ngay julli ñaari rakk ñaari rakk. waaw rakk bu njëkk bi nga tari fatiha benn yoon fatiha benn yoon. suratul xadr inna anzalnaahu fii laylatul xadr benn yoon xadr benn def yoon. astaghfirullah fukki yoon ak juróom rakkaa bu njëkk bi Fatiha. waaw benn yoon benn yoon. inna anzalnaahu fii laylatul xadr benn yoon. benn yoon astaghfirullah waaw astaghfirullah fukki yoon ak juróom fukki yoon ak juróom mooy 15. mooy 15 waaw. nga rukkoo wax ko fukki yoon nga taxaw wax astaghfirullah fukki yoon nga sujjóot wax astaghfirullah fukki yoon nga toog wax astaghfirullah fukki yoon sujjóotaat wax astaghfirullah fukki yoon jóg taxaw jàngaat fatiha benn yoon inna anzalnaahu benn yoon def astaghfirullah fukki yoon ak juróom boo rukkooxee def ko astaghfirullah fukki yoon taxaw ci rukkoox bi def astaghfirullah fukki yoon sujjóot def astaghfirullah fukki yoon jóg ci sujjóot bi toog wax astaghfirullah fukki yoon sujjóotaat wax astaghfirullah fukki yoon daa di wax boo toogee pour taaya wax astaghfirullah fukki yoon daa di taaya sëlmal boo sëlmalee mu nekk ñaar rakkaa. mu nekk ñaari rakk ñaari rakka. boo sëlmalee ñaar. da ngay def benn fatiha ngay jàng benn fatiha. astaghfirullah nga def ko fukki yoon jàng salaatu ala nabi fukki yoon def nag yaa xayyu yaa xayyum bi rahmatika astaxiis nga def ko 101 fois yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiis bi rahmatika astaxiis astaxiis waaw. boo ko waxee fukki yoon maanaam téeméeri yoon ak benn mooy 101 fois bu fekkee mënoo ko nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin 41 fois boo paree mboolem aajo boo am ñaan ko sunu borom mu may la ko te nag julli gii képp koo xam ne yaa ngi koy saxal dina génn ci yow téeméeri jàngoro ak benn ndax leer na nañ. loolu lépp ci est-ce que xéewali macha allah alquraanul karim est-ce que